kon allahu sol fadil asim kum jox nga neel dee fi lay yem sëriñ Fallilu mooy falul asim turam wa doy na xarnu bi sëñ Fallu Mbàkke Baay Musaa Kane mooy doomi Samsun wa xamar Mbàkke ngu soobe duñ ko jar moo namp yaari weeni gor mooy Bamba tey ci xarnu bi sëddiiti baaram day royaat leeru cosaan nga day royaat nday jaadi xayru musenaat moo doonu booti xarnu bi sëriñ Fallilu Mbàkke Baay Musaa Kane mooy noobalab islam fi nun mboolem sërif yi moo ci gën damay Huseyn wala san ma ay xaadam moom ci xarnu bi ma wax la lëf ci ay jikkoom leet ba ànd ak sagoom niru na bàyyi ba mat na doom ëmb na ci at sa xarnu bi sëriñ Fallilu Baay Musaa Kane dem na ba makkam jullikaay añ na siyaare ngeen ji baay te indiwul alal di jaay na amul ci xarnu bi taali fi bàyyi may waaye moo doon duusi xam-xamam moo naan ci géeju ikamam sirom ba doy na xarnu bi kay sëriñ Fallilu Baay Musaa Kane yàlla na am la muy mébét ci nun nu am la ñuy mébét ci moom te yàlla na ami sët yu gën a gaaw baa xarnu bi sëriñ Fallilu laajal lu la neex laaj wallaay ku Cheikh Bamba di bàyyam lu ko neex laaj ku ànd ak ki mu àndal lu la neex laaj Baay Fallu jara àndal bu leen njuuñ njaay wallaay ku ànd ak ki mu àndale lu la neex laaj Baay Fallilu Mbàkke jara àndal bu leen njuuñ njaay fajug aajo yaa yor ko yaa say xanaa te yaay faj suñuy aajo ñun sant nañ texe jàmm ñi yaa yor ko yaa say xanaa texe nañ ci yow Mbàkke ñun sant nañ texe jàmm